waaye il paraît que gars yi dañoo signalé sama vidéo quoi charlatan yi waaw ma defaat beneen rek charlatan yi ngeen di gis mooy njabarkat yi ngeen di gis képp ku dem ci ñoom nga gëm la muy wax yonent bi salaa salaam nee na yow génn nga ci diine lislaam yonent bi salaa salaam man ata saaxiran aw kaahinan aw arrafan fa saddaqahu an cheyin faqad kafara bi ma unzila ala muhammad yonent bi nee na képp ku dem ci njibarkat wala gisaanekat wala seetkat nga gëm la muy wax yow weddi nga diine lislaam lii bu fekkee da ngaa dem ci moom gëm la muy wax la mais su fekkee da ngaa dem ci moom te gëmoo la muy wax nee na boo jullee 40 jours boo ko jullee kenn du ko nangu exemple sa benn xarit buy dem ci njabarkat nga ànd ak moom gunge ko mu ne la kaay gunge ma nga ànd ak moom gunge ko donte yow gëmoo ko yow 40 jours soo jullee du nangu soo gëmee la muy wax nag weddi nga lu yàlla wàccee ci Muhammad moo tax ma ne leen femmes yi ngeen di dégg ñuy victimiser wu naan damaa dem ci jabarkat bi mu bëgg maa sàkkoog bëgg maa def lii di jooy ñoom ak njabarkat yi ñoo yam ñoom it kenn gënu leen bon ñoom ñaar ñëpp ay yéefar lañ yonent salaa salaam nee na ku dem ci njabarkat nga gëm la muy wax weddi nga lu yàlla wàccee ci Muhammad yaa ngi njabarkat bi yéen a yem yow loo fa wuti woon da ngaa demoon pour liggéey amaana da ngaa demoon pour liggéey sa wujju amaana da ngaa demoon pour liggéey sa doomu wujju amaana da ngaa demoon pour liggéey ab góor mu lay jox xaalisam amaana da ngaa demoon pour liggéey directeur société mu jël la amaana loo fa defi woon moom tey bu amoon ay enregistrement bu mu bëgg a ñëwee ci moom mu enregistré li nga ko wax ñëpp a koy bàyyi yow duma la comme ngeen foog ni boo leen ñëwee jooy victimisé wu jooy damaa dem ci njabarkat yéen rusoo leen sax wax damaa dem ci njabarkat bi quoi yéen loolu rusoo leen ko et puis ngeen foog ni yéen da ngeen ciy génn noonu quoi yéen doo leen dara mais yow da nga demoon pour mu liggéeyal la est-ce que moom wax na yow lu la fi indi yéen ñëpp a yem yéen ñëpp a bon ku leen gën a yées sax yéen amul parce que yéen leen di may pouvoir parce que sans yéen ñoom duñu tekki dara te njabarkat mënul njabar lu dul dafa weddi yàlla lu dul daal lëkkaloo ak jinne bi digal ko loo xam ne da ciy weddi yàlla mu tax yàlla ba muy wax ci jinne yi mu ne wa maa kafara suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihr yàlla mu ne suleymaan weddiwul mais jinne yii di digal nit ñi njabar ñoom ñoo weddi yàlla ndax njabarkat charlatan yi ngay gis avant ñuy def seeni njabar faaw ñu am benn pacte bu ñuy signé ak jaabul bi imma jinne bi da leen digal ñu saw ci kaamil imma da leen digal ñu julli ci deru xaj imma da leen digal ñu jël deretu mbaaxu jigéen bindee ko alxuraan imma ñu sacrifier kenn ci seen njaboot charlatan yi mënuñu def lu ñuy def lu dul dañoo am pacte yii nii ma lay tuddal nii dafa am benn boo xamante ni dañ koy jëfe jinne bi moo leen koy digal ñu def comme yéen ñëpp a yam bu leen ñu sonal su ma doon procureur yéen ñëpp laay woo njëbarkat yi ak femmes ya fay dem yëpp parce que da ngeen fa dem pour liggéey des fois ñu naan non dama dem pour mu seetal ma pour mu dëppale ma ak sama jëkkër loolu yëpp njibar la dëppale sa jëkkër bu fekkee sa jëkkër xelam newul ci yow nga dem jaxase xelam pour xelam nekk ci yow loolu da nga koo njabar da ngaa ëlbati xelam comme ngeen foo di boole dama dem pour mu dëppale ma ak sama jëkkër loolu njabar bu baax la njabar bu baax amul njabar lépp a bon lépp a yées comme yéen a gën a yées ñëpp da ngeen dem pour mu liggéey leen amaana am na koo leen war a liggéey jaxase xelam comme bu leen ñu fatt bu leen ñu sonal